aw dégloo dala war dégloo ma wax la mbër jàmbaar la doyloo ma kii ñaan la gëstu moo say mbër ku ko tëkkaleeg sëg mbër réerée na moo donn ñaan moo ko mën ku mu liggéeyal na sant naan jaaraama la fi maami bàyyi woon far na jël di si def lu yéeme kimtaan la ku bëgg kayit wala ngóora boo ñëwee saa waay mu taal la ku bëgg jëkkër wala jaaro yi xeetu muslaay lu wóor la wala seenu jaaro mu defar la yu ubbi wërsëg ñëw si war na yow mu bëggu noot gaawal ñëw day defar yu doy waar yéem xel ya sama waaj yi du ñii du ñee jàmbaar la ku wóor la bayre ubbeeku kaay ñëw wal gaaw sangal baana takk mu doy la yii bayre da koy def sax si jaaro bul sikk waaj yi ku mën la nee na bayre tubaab sax da koy jëf saa waaj yi ku ko song na waccu sa caaya bayre tubaab yow mu nekk bitim réew daw sil gaaw bayre tubaab si réew mi lii kaala yow mi bëgg a tukki ñëw sil gaaw mu laala la avion fat la ku koy sikki ba ñëw si moom na xàcci ñan doon dem maa ko wax ki mbër la yi xeetu feebar moo ko mën ku ko si sóoru mu galgal ba tër la asthmatique wala ndoxum siti wala yukkeel sama waay ku ko mën la wala biir bu yuuxu wala góor gu tële boo ñëwee mu yéem la ba faj la bolat ma xeetu feebar yi ay musulaayam ku ko am la donn na jàng na doon na mbër ma gëstu na sama waay lii de cër la teewlu leen ma wax leen dëkk waayam bul jaawale samay wax teelu war na Rufisque mooy fa mu dëkk kàcce baa di Daaru Rahman ku fa dem gis fa mbër ma deuxième arène ay wàcc far jublu laajte ko ñu dof saa waay gis la ba faj la deuxième arène ay wàcc far jublu laajte ko ñu dof saa waay gis la ba faj la buural dawal gaawal ku fa xas ba dem xam ni daal borom cër la ku fa xas ba dem xam ni daal borom cër la